bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa am lu ñu ko jëlal ci xaalis ku mu laaj mu ne ko jëluma ko mu mujj dajale ñépp am ku mu wax ne ko diw alal ji may laaj nee na ma yaa ko jël kooko ne ko wax dëgg maa ko jël waaye dama ko doon barkeeloo sëriñ bi ne ko dangay xaar ba ñu jox la ko mu door a tudd barkeelu daldi ne sàcc bon na lool waaye sàcc maa ci raw dama bëgg ngeen xam ne alal yi fi ñëw saa suñu xëyee lu ci ne day wax ak man doonte yaari békki suukar la ne ma maay alali diw jëmu andi woon ngir fànqulu mooy dàqalu nangam mbaa fàggulu nangam fàggulu mooy wut lu nangam bu ko defee ku ko jël te joxuñu ko ci ndigal la ca boroom doon bëgg yow yaa koy gàddu bu dee musiba mu doon moytulu ci sa kaw la jëm looloo tax xaar ndigal du mën a ñàkk nettali bii ma nes na cee jànge lu bari ba ci njëkk mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ndeke lépp am ak yëg di xam di wax gis nga addiye yi ni ñuy waxee sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu ba tey danañu xam ne kon addiya deesu ko joxe te fasoo ci dara ndax bu boobaa ak neen lay nuru kon murit buy joxe addiya daa war a fas ci xolam sunu borom saxal ko ci ndigali wala musal ko ci tere yi wala mu ne def naa ko addiye sëriñ bi waaye wërta joxe bañ a fas dara li gën ci li ñuy fas mooy mu nekk addiye sëriñ bi ndax bu ko nekkee loolu lépp danañ ci duggaale fi mu ne addiye képp ku koy téel sëriñ bi war ngay fexe ba muy jëm ci ak bëggam boo ko dul def faaw mu lay jural ay nattu yu rëy yoo xam ne boroom gis-gis yi ñoo koy xam te duñ la ko wax soo koy jëmale ci lu mu tànn nag day dolliku ñi la koy jox itam dañuy dolliku yàlla na nu sunu borom dolli dimbali ci barkeb borom Tuuba xaadalahu llaahu